mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi yittewoo xeeti njàngale yu wuute dégg leen ma seeni ay nopp ma jox leen xibaar bu ngeen yittewoo ba yegg ci lool la ngeen doon jéggaani daan dem ba ca Mauritanie wala ca diwaan bu Ndar géej di ko uti ji bés ni ki tey yegsi na ci seeni ay tànk ana loolu ban xibaar la yéen a ngi doon laajte naan ndax lu am la waaw wala déet takk leen ci lu leer lu am la ci diwaanu Kaolack Ndangaan ak li ko wër muy lan muy l'école boo xamee ne dafa yëngatu ci wàllum seet bi ñu tuddee Ramli l'école boobu nag kii di Baye Moussa Keita di yëngatu bu baax ci wàllu xam-xam moo ko daal di taxawal gannaaw ba mu ca lëngoo ak ay jàngalekat yu xereñ lool ren nag muy ñeenteeli at bi nga xamante ne ci la ñu war a génne ay ndongo yu ñu jàngal ba tàggat leen ci fànn gu ni mel moo xam ay góor ak jigéen wa ilaa ay mag ak i ndaw atum ren ji nag jàppaat nañu date bi nga xamante ne ca la ñuy dajaloo ñoom jàngalekat yeeg ndongo daara yi ngir bën a saafan ci ko waaye tamit nag mu nekk bés boo xamante ne ca la ñu nar a jébbal seeni ay ndongo la ñu tuddee ay ijaaza kon mbokk yi jàpp leen date ba mu nar a yebboog le 24 décembre ca Ngaan di daje ëttub Ramli